dika ñaanalam ñaanal yow lan yam kaddu ngay wax ci bisu aw ndjabi tay ma di fa ñaanal rek yalla ko sant ba ñaanal fam bi yalla defal ko amin amin yalla amin ñaanal magam bu baax amin dox ma ciir amin ak serignam di mbay ndissana dox ma ciir may gonegu tout nak ñu tegg ma ca kaw fam seen lepp dox ma may manon na ma xem ne gonegu tout duma liggeenti du yor sama dépasse deug la deug ndax gone la may gone ma ngi ci sant baax diko gëreem di sant mbay mi amin awa jaay na gonegu yaru na ku ñu jëm yalla te ñu yalla jëm amin ya baax ba man dama jambi rek content na dama mu ma sama ba sama bimu da fi sel ndissal fa la bi fi sel am solo sedduma pa way waaw ma ngi ko ñaan rek sey bu barke ak sey fam amin ya baax ma ko yëru te ñu gën waaw fa ñaan ma fa jëm bu barke amin ya baax yalla mëna fa yalla ko def amin yalla nakal ñepp mak ci mam ko ñu la jëm de ndax mam ko ñu bané ko ni tour la andon fuma gëtt xew mo dem teggu su mam ko ñu ci bir bokk dañ melni dara xew dara neexuma ci deugal ak taxaw ak fonkuma fété ma sa man fa sama day fété mu fété ma fa deugal am xelam ñewut ay tubarkal la ci bokk deugal ma ko ñaanal yalla yalla ko doon fanam amin ya bana yalla fék suñu lepp nak amin ngeen bay ko ci deugal gnaaw amin ya bana na bu lolu wé may sante mbay di sante may sek ndax bima ko boole bi nga xamne yalla dawal na jox nañ ko xeli bi su doon keneen na yep day seug ci neeg bi di xex ak rakam deugul ba mi doorante ak mom bañu xassante waaw lepp nak muy awa ndjay ak may sek deugul ndax may amna no xamne su ko melon do ko rakam awa ndjay amna no xamne su ko melon tay du ne ci neeg ba ndi ko fu muru ci deugul deugul tam may nak lepp lu am naka sante ay wajuram ndax sey ci keur sey lu keur te sey ci bir keur ngay defena lol ndax amna no xam su ko melone tay mbay du ko yor di sante fan ñan di sante ciuba di sante sama jaay gi nga xamne moy baye rañ ak yalla yalla ko dul fanam dem yag ci sun kanam sante na ñepp nak di sante jama jaay mi di sante emi jox sama rak ji di sante ndey samb sama goro bu baax be di sante ñepp rek na leen di sante man dal bu waxate sama so gëna na wessu fi sama xol sedd na guyu fati mi nga xamne ci ko ñe Dakar la bayiko muy doomi takko ndjay yenn buy ndey mom la xaj mom la ka may sekk def ma nga ne tok ñu tay mo ngi tabarkalla ma sha Allah takko nak mom lu mu yor te tek ci kanam te gisuma do am jam di sante daam jam daam ñak mom say ñak di sante mbay ko fati go xamne ma kay gërem di ka sante ndax dañ ma yol sama ndey jité tak de yawon na ba nokki ñoko téen ag baqé digitalé añ ki tal réer digitalé ñoronal ki tok réer di len sant di sant su guer so sama lawbe bi nga xane nak mom ma sa fofu mom fofu doomi ndey la sant mo xay jaay man da sant na ñepp képp bo xane téw fi la sant na la dëgg la di sant bada ñang banta bada ñang mi nga xane nak
ak mort soile sama ak mi jang ñep sant na len ndax ne xer bu teew sakket da cey daro dañu teye la may chek nak deug la muy allah mort soile bada ñang mbay ñang dañu bari nak ndax moy limé ma ak fepp deug la man da sant na ñep gërem na ñep waaw sant na bu baaxa baax na deug la jere jere di la sant nak yow mi nak nga xana yow di yaangi seet ci nata di top top ba day di sant ñep jallam jall ñang ma tekki ndexay ak bali ñang ak asa ñang way ko mbeukal sant na len bu baax bali ñang mi nga xana sa koku mom koku dafa dafa fex sama xol bu may def may wax sax dama dama xawa recc deug la ak magu ñang mi nga xana mom lañ ci de sama yaay bali mom mom dama ko volé yalla gën ci serigne touba mbak ndax ma keur na jaayam day am nañu ki tay ñi ngi ni and ak rakam ci ko tok deug la bas ñun bi ñoo leemu xelem deug la di sant adama lo di sant mbayen diop bintu ñak sama jabar jamm yoy nga xane fuma nek ñi may sefi bañ nañ ko ba dañu jënd liñ bi nga xane dañ may wo daru umpu nit ci man nak deug la ñi may sefi ñi may indi lepp deug la sant na leen gërem la leen di sant mbacke di sant cheikh ñi sant ñepp sant sama doomi nday bay ma ngi ñaanal beul gorom bi dogal ci yalla ko seydou touba taxal amina ko ñang ma ngi lay ñaanal ci sa badjen ba tal na nga yor juroom yaara ci commune sa yor ko yef sama xol da setu na guuy amina ba jara jëf yaa setu na guuy jara jëf jara jëf ci mam boy jara jëf jara jëf am lool bi mam kontan na ma ngi sant na ka ñang yaaya ak ko ti may sama mag du baax je ak beul ñoom sama rak yu baax yi ma ko ñangal sama yaay say ñang ñoom sama ay mam bu sa ñang ñoom di sant ñepp rek deug la ma ngi ñaan ci sub awa ndjay bi yalla ka ci yalla defal barke amina bal yalla defal ko ci xewa defal ka njabot bu barke amina bal nata nak sant na ka mo ak sama yaay say ñu ñu moy sama nday moy sama baay mo war ci man dal lu ne mi ma kay defal deug la waaw ñu ma dara jox bu ma dara deug la kay sant rek sant may xet sama doomi ni jaay ñepp rek rafet na sant na la yori waaw jaay rafet أي ولد العباس كسر علمي
بحق عبد الله نجلي عمر هنيك في الدبن ما يجر الدرر وابن مسعود وجاه ابن سلام خن البلاء والدر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وعمسة هنيك في كل باس بحرمة الحسن والحسين تتلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر صف سواهر يا مهدمائي بحرمة الطيب إبراهيم أدمها الليل بشرى والتكريم بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لحبسي وبرقية وزينب اكفني الترد والعجاب كل ضمني وأمني الدنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم والجن بن النقم بأوس بن عامر وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هبل استقامة وقوم أودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الغولاني بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالعسن البصري هبل الورح والانطلاق من هوايا والبدع وبأبي هريرة وبي بلال وبصحيب ربي جد لي بالنوال تقبل وصفني من دائي سرا وجهرا بأبي الدردائي بحرمة المقدار ثم خالدي
Ya tahu ini. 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 Ya tahu ini.
ñu na taxaw né bop ak sëri Touba sax ak dara la wala sama xala xala ñu yow ci xala la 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 Oui, on veut bu xala ko tok te baye man ta fami ci bu ko dafa ko bi bu na ko du ci ko jaxal merci ay xal wa ndax newuñu fa di len tax kon yow bul jey ciir bi ya ko min ko ko sa sans nang ko mom waw kon lo mi jeru joy tay daga ñew def fi lu ma ya dañu la wajal ba nga jé da doom ja ko wajal de nga ñew joxe fi dindu yu bari way du sax ma waw duggu fi duggu mu ri ¡Vamos!
bu jassineel te ci mu bu walu fexlu kay jox la ñaari fi ci waxi jox na la ñet ci dindi mu raay bu yom la xoso muy ñaan yalla yalla amin ci barke sen barke sen fall ñu mënon ko def ay magam dindi ko nak ci fu ko loge barke sen tuba fu ko duggal ay magam gennu ci neena ci neena xale bu tuti neena allah ji bëgg ko ba nekké ferantaw nek xale bu tuti mu am ba neega ni allah ji bëgg neena lay yoga dal ci duko setti duko téléphoné duko wo duko topto duko li ba ci bi ba tak dem soxna tay duko ci kon ci bi tay bu amon adina li ci biram dina ko ci dem ba mu jeex barke serigne dam kon ci neena mi ngi ñew asaka yene sama yaay tay ñaan yalla yoonte me serigne touba yalla nan dundal jam ci barke serigne fall ba dogay fi ngeete jakkalo wa ni jakkalo ndax ma ak yow ñoo jakkalo li so ci tiya amin wallahi wallahi ba li kala ma sha Allah ndax may mi tok asuñan sa akoro moko indi won ngeen ñu la ndayam ne dama lu asuñan man mi kala ba ma joge kaw la war wacc barke serigne bamba sa yaay ju boraja tubarku kala ma sha Allah regi dembu regi barki dembu regi ma gatt dembu moko de xam xarma ma ban ma raye sama jeeng moko dalel da ba neugal ci fatte wu len lo barki sun tuwa mbacke mu ñew ñewé nak indi fa jinn ya indi fa fi ya barki sun tuwa mbacke tuwa ko kala ma sha Allah nga nek nak sa ni kala daru mu ci fa jam barki sun tuwa mbacke ma nang won ay la bitti ma nang ko may ci baax barki sun tuwa mbacke barki sun tuwa billahi barki kala ma sha Allah da ba neugal da lay ñaan la bu ñaan ya nga nga wata ko tubarku kala ma sha Allah ci ne neela mi ni ñoo ci fajeem e le ba gi ci bir le ba gi ci bir kura ya gi ci bir ba ko a gi ci bir le ba gi ci bir le ba gi ci bir kura ya gi ci bir ba ko a gi ci bir e ba ay bi al ma dem ba sabar gazanda ya la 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 sama tonje gis ngeen ko yobul rafet ko sunu ñu ko ko ma ba ko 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 Haram.
Ya kumba sek way magam di domi bayam
ñu bokku baay ba mu xeyé ba tay mi ngi wër kër gi ba na nga ni mi ngi dogo ñew neena gure gi saf ko lol ñu lu ko lol may sekk na mom li mu bëggol rek am nako kuma ci yow kërëm ndax neena bu démé kërëm dina ko tecc ci kaw safo nako faale nako dox nako ci ru doom bi baay xam nga ne moy bokku baay xam na ñu ko mal ku ma may leen amu la koy waye boone na la borom dëkk bi yalla la ndax neena ku ne doom bi baay ñu xul gisoo ki nga bokku ngeen neena yow na bokku baay ca bañewul yeen kon may neena nga dal ci yalla neena ya ko sëgal may neena li nga ko lebal ci baax bu ko do lim do jeex mu neena ya ko sagal ya ko sutural ya ko jaa ñu woon ci kumba ak dara ak ñaari nga gënaay neena mo ci tek jinni neena tek ci jinni ak diko xex ak neena ni ci gënaaw may sekk rek da ngay gis wala ñu ñu ko la son na lok Mam jalan, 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 mam jalan
fegal Thank you.
I'm gonna go get some more.
gato soxna nata ñang tay doon bisu awa ñay di sa dom muy bisu xam su wax yalla contant am na tay bekté ana yow yam sé da ngay def ci bisu ak ñam ci ñaan ak wati denk awa ñay ci bisu tay yalla ñu dund ak jam ban ñu ko yoonu nak mu dem nak amin mbay bëgg na ma mbay bëgg na samay dox mbay sagal na ma mbay sutura na ma awa ñay liñ fi nekk lepp ma sa dik na yaay dama bëgg diiw kay ma sa dik na yaay dama bëgg nangam bañ na ko suma ko war téléphone awa ñay ma yobante nangam mu na yaay du yomu ko dara te lepp mbay lepp mbay bu lola passé nañ sant may sét ndax may am na lo xey bu ko nekk woon fi ni tay li du fa ak amna non bu ko nekk yon fi tay li du fa ak nang kay sant yalla nang kay sant mom lepp lu mbeug ci kërëm gi bëgg ko ci njabotam gi yalla nak ko señ Touba Mbacké difal bu dé moy naati dér ci kaw yërem na ma sutural na ma sagal na ma mbay nak nang kay ñaanal yalla barké Touba yalla bu ko ci kër ëpp li ci dara ci sey naaw di sant sama mbokk yépp nak di sant sama yaay mel né nga xayante ni xébuma ci gennet mom fang na lu muy def te gis ma rek defu na ko gëna mang kay ñaanal yalla bis yi li gëna yi am yalla na dund ak jamba kay defal galas ci ka defal nday neen ndax ke rek buma démé ñaxay na ko dama bëgg nday gëna ci ma nday leg mo am fa ñetti leer ko ma ñeen mus ben mo wote la fa duma laaj tay leen nday di ñibbi ni nga bay ci sama saw ma kay ñaan yalla moy yalla na ñu yalla defal ñu dund ak jamba tew ñaxay wala bala boba sax yalla may ko kër Touba gi ñu ñew waaw di sant Alhadj nak dika sant na Alhadj sama dom badjan la waye dom badjan ak dom ni jaay lan la dom nday dom baay waaw ndax bu sama papa doon jigen tay Alhadj sama dom nday la bu fekkon tane sama yaayam goor la tay ay domi baay la tamoon fenn ndax manon nañu jëlé ñaxay jaba manon nañu jëlé jaay fanen jaba fu bokut ak man buñ ma pamto ñaari yoon man mëna tuba leena fay damay ñaan ci yalla ñi nga xay ñom la fi jëmbat bu fekkente na bëgg na sama banex lepp lu seeni jëkkeer bëgg ak seen mbokk jëkkeer nan leen ko defal kuma jaaral ci lool ma ngi lay ñaanal yalla ma ngi lay ñaanal guddi ak bëccëg kuma jëral ci lool nak gën na ci yow ndax buñ duggé ci man ñaar yoon gënuma samay mbokk ëppulé wuma leen duñ samay duñ ban doom may seeni mbokk waaw ñew nañ ci man ñaar yoon nak awma seen pay te lepp nak mbay lepp mbay lepp mbay pay mën mu ko fay mbay mën mu ko fay ama nang kay ñaanal yalla yalla nañ dund ak jamba kay landal sama kër amar jepp mako ngir musa dama ko japp ngir ni ma def wala jaay neena ko xamul nam nang kay def nam la defata amar mo gën ci man mo gën ci samay gone dara am fekkiw sama dara damay ñaan yalla ak barku serigne fallou mbacke bi yalla nan taxaw sun ci mbour kep ku taxaw fi bo amé pass nga ñew mbour fekk ma fa may dara amar
ci barke sayyidina muhammad ak ay fan mi nga xay moy badjana sama mbokk yépp dal ma ngi len sant adama mi mam barke mi ma ngi tay sant sama yaay tako me ak feut mi nga xay mom la joxon ak ndayel ma ngi len di sant di len ñaanal yalla te ñoom ñu ñaanal ma ba li nga xay mom lan ma lebal ma fay len ba ci taw soos sigal nan ma mbolam ko sant ñam ñepp ak fi tew tay te yalla su jëm yu doon di sante matiñan di sante mayñan di sante bara di sante sama bajjan fuñan di sante bajjan xop ma ngi sante sama fami yeb ak sama doomi bay tay mbolam kuma bokal bay yow nak mënuma leen fay nak yalla la leen wolé ñaanal yalla ma ngi koy ñaanal yalla aw jaay gis bu mu am mu am bu karam ndax deegal na ma demul jikko bari na ñoo xay je koñ ba xamul ki ne mu ben programme ta bal ya nga xew nguur sant ya nga xew nguur wala yepp nga xew nguur te dem dem ko dugul yepp bu sa yu ma xeye dem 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 ngeen togal ma ko bu ya sam ko dina dem mu xeyam lolay yepp suma xat dem lolay dem ma ngi koy ñaanal yalla seen digeunte yalla sotti ci dara ji sayyidina muhammad ma ngi len di nuyu ci ñepp ci tour de sam seen keur bay ñoom nak am na tax lay am sama yoy ngeen mbay ci ji mbay di ji jaar mbay jaar mo def lepp lañ ko def aw jaay nak am ci lepp ñu reej yalla ko yalla jimi karam amin yalla ko yalla sural yalla ko yalla sagal amin yalla yu ko maam ci sural amin te li nga xam ni ci tax dajé ñi ci ñew ñepp ci la yalla ci am lu koy sa jot ah ko yalla def ni sa wa ko ni di ñom ci neñam o ja xalé yi maay di gën ko reccel yalla gërëm mané parti ben yi haa mo mo ci riyaay di mo ko ko no bokk ne no bokk bay ma ko ya yalla yalla fal tax amin yalla jabe no yalla taw amin la taw jabo say rek bay amin la ci sey tuwa amin la mo ma lepp yalla satal lepp mu genn ci nek am ci tor yi nek gañ amin ram lay taxala baraka soxna ma ñay tay do to bis muy bis bo xam ci kep ku jigen rek ñaan nga yalla yalla may lako tay yalla deglel lako fi ci dugat bi awa ñay bis bi ñu nopp bin nañ sa yaay taral na lool sa pap si gëna lool sa mbokk yëpp ñëw nañ ana yow ñan ngay sant ci sa bis bi tay man de sama papa la ndëkke sama papa baax na yaatu na bëgg nañ ni ma koy ñaanal yalla baay may ko fami gudd amin ak wër ak wër ne ku fekk lepp njaboot gi di ñaanal nag sama yaay di ma defal nii yàlla na ko defal ki ne may ma ndawam ma maay defal ko képp koo xam si yéene na la amin di ñaanal nak mbeen yalla bayyi ko fi muy mur nday mi sey di ñaanal mbay yalla bayyi ko muy mur mama ak mak mi sey di jam ak salam di remercier may sekk nak sama mag la de way tay bu ma benn yoon di waxuma lu bon waxuma lu bon ma ngi koy gërëm daal di ko ñaanal yàlla yàlla bàyyi ko ba mu fekk lépp njaboot di ñaanal nag ki ne ndax mu tay mag ju baax la di ko ñaanal yàlla yàlla ko yàlla defal jaam lépp lu mu bëgg rek yàlla ko yàlla sëñ Touba defal di ñaanal nag Amar Amar nag yàlla ko yàlla sëñ Touba mbokk fay parce que nit ku baax la tamit gis naa nu ma taxawoo parce que rare na si jamono jii te gis nit koo bokkal bàyyi nu mu def la nii di ko ñaanal yàlla nag lépp lu mu bëgg yàlla ko yàlla sëñ Touba defal ak ayofaar tamit maa ngi koy ñaanal lépp loo xam si mu bëgg nag yàlla ko yàlla sëñ Touba defal may ko jëkkër ju baax du ko mën a yor maa ngi ñaanal Fafal nag tamit ndax man gis naa li mu def ñëw na fi donte yàgg mais def na ko ngir man di ñaanal nag Kunt ginnaaw loolu nag maa ngi ñaanal Allah ji yal na ko yàlla def lu mu bëgg ndax gis naa li ma defal moo ay xaritam ñun ñëpp fu nekk waaye jóge moom rien que assisté sama bés di leen ñaanal nag kenn ku nekk li nga def ci bés yàlla la ko fay ci jàmm ak sàmm loolu la amoon li may wax. Say ñaam sa borom kër gi lay laaj. Li ma koy ñaan de mooy. Di jéem maa yor yor bu rafet. Yërëm ma. Yër. Nga xam ne jigéen ma ko.
بقلبي